agriculteur boo doon bay moo am fu jege fu mu mën a def wuti financement kon dañuy lëkkale acteurs yi yëpp ci chaîne bi chaîne de valeur bi de A à Z kay bay ba ca kay joxe xaalis ba ca kay jaayaat yooyu yëpp dañuy regroupé loolu la tuddee agropole. Touba nag ak Mbacké Diourbel pôle bii nii zone industrielle sànq wax naa ko ci présentation du agropole. agropole ci présentation bi yeneen dëkk yi am na nord sud waaye ñun zone industrielle la ñu am c'est-à-dire que bu ñu xoolee lu mel ne pôle yi ma wax léegi mooy cuir yi yeeg yooyu ak yeneen yi nga xam ne mën nañ ko fay def ay industrie sama sëriñ wax na ci industrie fii di zone industrielle xam naa sama sëriñ ci répondre waaye ñun zone industrielle la ñu am amuñu agropole ci référentiel loolu rek laa bëggoon a yokk. waaw merci beaucoup si réponse yi am solo yooyu bi ñu paree ñu dem ci professeur Provençal gars yi intervenant yi ñu mën a def maximum 2 minutes parce que dañoo am invité boo xam ne dafa war a libérer léegi 13 heures maximum 2 minutes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di remercier vraiment macha allah kilifa yi teew fii di remercier suñu directeur de campagne Mame Mor wax dëgg yàlla macha allah taxawaay di remercier honorable Awa Seck wax dëgg yàlla di remercier suñu excellent panélistes yi wax dëgg yàlla ñu leen di gërëm bu baax a baax thème bi leer na décortiqué bi ko wax dëgg yàlla leer na bu baax a baax macha allah. man dama mën a accès sama intervention ci ñaari point benn moom mooy on a constaté que le paysan le fils du paysan maanaam doomu baykat wala baykat bi dafa am complexe léegi wax sax man baykat laa moo tax bépp biir ñun Dakar bi toogee exemple rural loolu nag je pense que war nañoo taxaw ci décomplexer la paysannerie mooy lépp fier ci nekk baykat ñëpp fier ci des ci àll bi te loolu moom def naa jéem li war a gën a taxaw la comme boo demee ci dans les pays modernes vraiment foofu nit day rejeté wu wax man je suis agriculteur te loolu def naa kilifa ci boppam ku ci nekk tàmbalee ci président tàmbalee ci père lu nekk war ngaa def ci àll bi ñu xam say tool waaw DG yeeg ñëpp ku ci nekk di def ci àll bi ñu xam say tool xam say revenu nga naan lii laa am ci mbay mi loolu dëgg yàlla donné un bon exemple un bel exemple à la jeunesse def naa loolu dina bokk ngeen di téye beneen axe bi moom mooy c'est une question da ngay wax ci Touba ak perspective ku nekk xam na ni filière arachidière muy gerte gi Touba la ci joué rôle bu am solo Touba mooy marché gerte bi gën a léegi Sénégal ñu constaté ni ci campagne bi monsieur le premier ministre Ousmane Sonko dafa wax ni léegi Sonacos day jënd gerte gi yëpp waaw ndax maanaam gerte googu bu ko Sonacos jëndee ndax ki nekkoon marché Touba fii ci gerte gi taxul ko ci ndax ñoom dañ daan dem ci àll bi di jëndi gerte ñëw di def seen business di def seen économie di ci am koom-koom dëgg-dëgg léegi bu ko Sonacos jëndee ñoom loolu ndax du permettre le marché arachidier de Touba loolu moom wax dëgg yàlla ñiy jaay gerte yëpp dégg vraiment ñu waxtaan ak kenn ñoom gën leen jàppale loolu nag je pense que mën ci indi ay leeral gën a dalal seen xel wax leen maanaam gerte boobu noonu bu ko Sonacos jëndee nan lay liggéey bi noonu wala Sonacos leen bàyyi dem jëndi ci àll yi dem jaay Sonacos loolu daa war a cee yee ngir bañ a tax tamit Touba moom wax nga ko population sunu pôle bi muy Louga bi rek population active bi 18% rek la ci liggéey yéen a ko wax 10% moo ci liggéey 10% yooyu nag ci liggéey dans le secteur informel wala dañu fee ci jël gerte gi yëpp wax dëgg yàlla bokkoo ci foofu moom war na cee leer bu baax a baax jërëjëf. Abdou Diakhaté Sarr maximum 2 minutes.
asalaamaaleykum. Babacar Ndiaye moo ko posté mën naa waaj wax bi dafa pare Babacar Ndiaye moo ko posté. maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp di jiital sama nuyoo ci panélistes yi waaye di nuyu honorable député di ko ñaanal suñu borom yóbbu ko assemblée nationale te mu teewal fa askan bi di nuyu organisateurs yi parce que lii am na solo campagne électorale bi ren niveau bi fi ngeen ko aj dafa sori trop man maa ngi wax ci intervention bi ma bëgg a def par rapport ak pôle yi nga xam ne jagleel nañ ñu ko ñun waa Bawal parce que damaa gis gars yi fi jaar sila yi daanaka industrie alimentaire rek la ñuy wax xam naa gerte gi diw gi ak ceeb bi yooyu moo leen sonal moo tax mais en tant que seen entrepreneuriat ñu leen di laaj ndax yéen a ngi bàyyi xel que ne ñun seen entrepreneuriat li ñu gën a sonal mooy matière première lañ amul ñun fii au niveau local daanaka boo xoolee ñi fiy liggéey ñëpp ci wàllu bâtiment ciment jugew fii fer jugew fii carrière jugew fii et tout ça lépp dañ koy importer pour indi ko Touba pour liggéey moo tax ñun suñu liggéey li tax muy metti mooy en général ñun ñooy gën a cher ne bu fekkoon dama lay defal benn débit pour tabaxal na bâtiment man maay gën a cher ne ki nga xam ne dafa nekk Dakar wala dafa nekk feneen loolu dafa poussé ci bâtiment yi ñu bëgg fii nii di ko am dëgg-dëgg duñ ko mën a am ndax yenn plan yi nga xam ne nit ñi dañ koy soxla bëgg a tabax kër yu mucc ayib yoo xam ne boo génnoon Touba ak Mbacké da nga koy gis nit ñi am nañ fii xaalis bi mais problème bi mooy dafa cher ndax matière première bi jugee fi noonu la amee ci artisan yi boo jëlee ñi nga xam dañuy defar bant lal yi ak yeneen dénk yi boo xoolee jugee fi damay bañ a citer benn dëkku jàmbur mais mel na ne ñun am nañ carrière est-ce que carrière boobu noonu question la pour yéen ci pôle bi nga xam ne war nañ ko fi créer pare nañ pour merci est-ce que carrière boobu noonu ci pôle yi nga xam ne war nañ ko créer fii pare nañ pour ñu mën ko exploiter fii ba nga xam ne ñi nga xam dañu day ba Ngoundiane di jënd dem ba Ngoundiane di jëndi carrière dégg ñu dem Ngoundiane jëndi carrière est-ce que tamit pôle bi préparé na lu mel ne tey genre autopont boo xam ne commerçant yi fi nekk ak ñeneen bu ñu amatee conteneur lan fàtte ñu koy wàccee aéroport wala port autonome de Dakar mais dañ koy indi directement ci port bi nga xam ne def nañ ko Touba ba économie bi ni muy décentralisé woon nii mu xaw a campé ci biir Touba ndax Touba mooy deuxième ville capitale économique du Sénégal boo xoolee ñun dañuy verser trésor à part Dakar amul benn dëkk bu koy verser trésor par an boo xoolee tamit pôle bi est-ce que préparé na Touba li muy rëy nga xam ne mi ngi ci environ 1,120 nangam personnes est-ce que gis nañ ne économie bi yëpp dafa concentré wu ci marché Ocass maanaam ki dëkk Sam pour mu mën a am économie bu xëyee day jël saret ñëw marché Ocass ki dëkk Madiana day jël saret ñëw marché Ocass ki dëkk Asalem day jël saret ñëw marché Ocass ki dëkk feneen day jël saret ñëw marché Ocass est-ce que ñoom pare nañ pour décentraliser aussi marché yi ba nga xam ne côté bu nekk dina am économie bu fa nekk boo xam ne ñooñu bu ñu xëyee dinañ mën a yem foofu jërë ngeen jëf. Donc, nous terminer avec Babacar Ndiaye ak Basket. jëlal micro yi. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. maa ngi ziare ñëpp d'abord di commencer par féliciter waa ñi nga xam ne ñoo organiser panel bi parce que campagne électorale ni mu daan amee vraiment indi ngeen fi innovation. C'est la première des démocraties, c'est la démocratisation du savoir et de l'information. nit ki bu nga bëggee mu approprier wu li nga xam ne moom ngeen gëmandoo da nga koy partager ak moom nous vous en félicitons Mamor particulièrement yow nga xam ne bokk nga ci initiateurs yi di leen rappeler ne rek am na benn volet boo xam ne c'est important et primordial bu may suggéré woon ne fàtte nañ ko muy la migration. La migration fait partie des piliers importants du mouridisme mais aussi de notre localité. Et il n'a jamais eu de véritable politique de l'immigration ci gouvernement yi fi mas a jaar yëpp ci régime yi fi mas a jaar yëpp te pourtant ñoo mës a soutenir l'économie locale l'économie nationale village yi transformer leen en maison dure créer ay voitures ñu nekk ay ambulance lu nekk ñu taxawu ca nekk aussi les ambassadeurs du Sénégal au niveau de l'Europe au niveau de l'Asie au niveau de l'Afrique non seulement ambassadeur en tant qu'existant mais en tant que représentant de nos valeurs yi nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moom la ñu jàngal
En Italie, vous verrez des maisons de Cheikhoul Khadim. Ce n'est pas seulement des réceptacles, mais il y a aussi des contenus. Le Seigne ba jàngale fi mu ñuy jàngale ne les hommes ne se surpassent que par le savoir te nañ ko fa di ko fa dund fi mu ñu jàngale attelez-vous à avoir le savoir car l'homme sans savoir ressemble à une graine de poussière dans sa course ñoo ngi ko fay appliquer fi mu ñu jàngale ne toute action non précédée par le savoir est vaine ñoo ngi ko fay appliquer ci yoon ci yéen ci loolu ngeen nekk ñuy wan ne ñun en tant que Touba Mbacké te Touba Mbacké dama ciy insister li Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxoon tuur la aku santam bu ñu leen jéem a tàggale mbukk mbóot mi ndam weesuwul Serigne Touba Mbacké la juddoo ndam weesuwul maami Serigne Touba ñi ngi Touba ñi ngi Mbacké ndam weesuwul magam ji nga xam ne ku koy liggéeyal mu fay la ñetti sant fay mi ngi Mbacké bon nañu boole unité boobu penser politiquement à quelque chose mu koy réaliser mooy lan l'intercommunalité bu ñu taxawalee l'intercommunalité Touba de par sa population démographique am na importance mais aussi c'est une population dynamique c'est une population entreprenante li ci des mooy accompagner leen encadrer leen matière première bi nit ñuy wax nii amul solo parce que ñun déjà Touba lu waay defar ak lu waay lijjanti fi nga koy jaare donc matière première bu ñu ko amee mën nañ ko am nu mu ñu neexee li ci des mooy la mobilité de la population en soi parce que sans la mobilité il n'y a pas de véhiculation mobilité boobu li ñu leen ci laaj mooy transport bi Touba dafa war a am transport bu digne de ce nom parce que lieu de pèlerinage la ay Mbacké Touba yi di niroo fi ngunu amul assurance amul dara du véhicule yu war a nekk fii Touba màggal gi war nañu assurer nit ñi ak fañ jëm ak oto yu baax bus yu baax ba dañ koo am na bon ñu am voirie bu baax nañ urbaniser Touba ni mu waree jox Touba les capacités qu'il faut mu dem mbokk kii day gudd maa ngi leen di jéggalu te di leen encourager ci waa ngeen jëf. Merci beaucoup. Bon, intervention yi nag wax dëgg yàlla ñu jël ñëpp duñ mën a intervenir comme ni ma ko waxee léegi suñu invité dafa am ci benn cérémonie bi ñu war a dem mais ñu tëjee ak monsieur Ndoye le directeur de l'école Sëñ Abdourahmane nga xam ne dañuy am honneur dalal mbokk yi ndax ñu bëri ñun bu ñu jàngalul tamit côtoyé nañ ko monsieur Ndoye. Merci beaucoup asalaamaaleykum mbooloo mi gannaaw bi ñu sant yàlla yéen ñëpp ñoo ngi leen nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo coordonnateur Pastef département bu Mbacké honorable député Cheikh Thioro Mbacké defe naa buñ ko tegee ci loxom rek waa patriote yëpp ñi ngi ci biir waaye nag di nuyu spécialement aussi honorable député Awa Seck di ko ñaanal yàlla parce que maa ngi gis ni sama kanam papam tonton Pape Seck di sama jëwriñ sa kër sëñ Modou Fati Khari xam naa bu ma ko waxee loolu moom dina comprendre mais di féliciter bu baax Mame Mor directeur campagne parce que nag ñun yàgg nañoo fekk élection fii yàgg nañ fay fekk campagne électorale waaye nag changement bi mu def muy innovation de taille muy ay panel yi mu xam ne da koy organiser defe naa c'est une grande première dans le département de Mbacké donc Mame Mor ñoo ngi lay féliciter di la encourager li nga def am na solo te defe naa ñeneen danañ ko imiter parce que nag campagne électorale du mbumbaay rek ba ñuy def sa caravane ya waaye dajale nit ñi waxtaan ak ñoom won leen régime bi fan la bëgg a jëm defe naa loolu dana tax bu jour vote ba ñi nga xam ne xëy na bokkuñu fenn danañ mën a jël décision pour voter parce que nag nit ki buy voter dafay xam fan la jëm donc moo tax vraiment panélistes yi ñoo ngi leen di féliciter bu baax si vraiment information yi nga xam ne apporté nañ ko donc man sama contribution xam naa fi ma koy gën a jëmale surtout gannaaw bu ma waxee ne pôle bii ñi ko créé def Diourbel ak Louga juumuñu parce que ku xam histoire xam ne avant 1976 région de Diourbel dafa ëmbaale woon Louga en 1976 la nekk 8e région du Sénégal kon 3e région Diourbel bi si la bokkoon kon tey bu ñu ñëwee di xalaat pôle
boole Louga ak Diourbel defe naa dañoo dolloo buum sa mboy ba defe naa noonu rek la mën a dem. Diourbel Louga ville de Touba mooy bopp bi ville de Touba nekk ci département Mbacké waa ANDS wax ne recensement yi ñu mujj def Mbacké mooy le premier département du Sénégal defe naa loolu bettul kenn te jàpp naa ne sax résultat yi am réalité bi ëpp na ko parce que ku ne xam na ne ñun bawol ni ñu bindoo ku ñu ñëw sa kër di la recenser buñ la waxee ñaata bant nga am la nga am dëgg-dëgg doo ko wax kon département Mbacké est largement premier au Sénégal te loolu nag defe naa ci biir pôle bi aussi war nañ ko prévoir parce que état souvent buy liggéey dafay liggéey ci statistique mu mel ne nombre de population bi ñu attribué département de Mbacké man jàpp naa ne mën na ko 2 fois kon nag sa prévision ya la ngeen war a defal département yi yéen yi nga xam ne yéen fi nekk na ngeen calculer waale loolu secteur bi ma nekk nag muy éducation ma bëgg bu président Ousmane Sonko ñëwee parce que ñoo ngi koy suivre pôle bu mu dem dafay développer point am na benn point boo xam ne jàpp naa ne képp ku nekk Touba soxal na la muy njàng ak njàngale am na fi problème lool ku dem ci croisement rond point bi nekk ci ancien garage entre 6h30 ba 8h moins 10 defe naa boo dee njaboot sa boo dee borom njaboot sa yaram dana daw kon mu mel ne le transport scolaire diggante Mbacké ak Touba diggante Touba ak Kéré Mbay diggante Touba ak Kéré Ndaw diggante Touba ak Touba Belel diggante Touba ak Missira ak diggante Touba ak Touba Fall problème la thème boobu defe naa bu fekkente ne président Ousmane Sonko développé na ko jox fa ay solution yoo xam ne dana dalal xelu parents yi defe naa dana am na ñu bëri ñoo xam ne xëy na bëggoon nañu wote feneen dinañ woteel Pastef ngir loolu parce que du leen soxal la te ku ne xam na ne mëneesut a tabax am réew te waxoo njàng ak njàngale temps bi dafa gàtt moo tax li ma bëggoon a développé lépp du ma ko développé xëy na danañ am beneen occasion pour gën see dugg ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm jërë ngeen merci beaucoup monsieur Ndoye ci intervention bu am solo boobu kon ñu jox Sarata Dieng dernier intervenant avant ñuy jox les panélistes yi ñu répondre peut-être ci interpellation bi après ñu jox soxna Awa Seck ñu dëgg. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéggalu nag baat bi neexul mais nag di sant panélistes yi fi nekk ak suñu directeur de campagne comme ni ko professeur waxee rek moom dafa daaneel ay kàddu wam ci éducation man nag comme santé moo ma ñor moo tax mënuma jóge fii ci jotaay bi te waxuma ci santé et je pense que nos panélistes wax nañ lépp ba mu des santé te santé à Touba diggante Touba ak Mbacké ñëpp xam nañ ni santé bi dafa coûteux dafa cher lool te léegi la ñu jógee wax ni baykat yi ñoom seen pôle yëpp li ñu gën a wax mooy affaire baykat yi affaire commerce te ku wax baykat wax ni xaalis merci te ku waxu baykat war koo mën a yërëm xam ne santé bi cher na lool kon nag su ngeen delloo ne leen pro na wax ci santé bi ci diggante Diourbel ak Louga loolu daal moo ma gën a ñor leneen li ci topp mooy je pense que doon nañ dégg modernisation des marchés ñun ay jigéen lañ te dañuy dem marché mais marché Ocass ni mu mel war na bokk ci marché bi nga xam te dañ ko war a moderniser d'ailleurs bu ngeen seetloo temps yi yëpp année yëpp da doon am ay lakk-lakk ak ay yooyu noonu kon nag war nañ cee gaaw lool moderniser ko ndax ñun jigéen ñi ñu mën di solo ba mu rafet mën a dugg marché di gën a appuyer tamit professeur ci li mu wax léegi ci xale yi ndax ñun ñi ay mère de famille lañu xale yi sonn nañ ci yoon bi dañ leen di yërëm ñun ñi nga xamante ne yàlla wërsëgal nañu tuuti oto sax benn oto bu ndaw bu ñu yor di ko dawal munoo romb xale buy jàngi te doo ko yóbbaale te léeg-léeg bu leen di yóbbaale sax da nga leen di yërëm parce que tellement que dañuy buuxante donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci oto yooyu noonu ñu dimbali leen ndax transport bi gën a ñoom loolu rek laa doon bëgg a yokk. Merci beaucoup madame. Non mais xaju bi. Alors comme ni ma ko waxee woon léegi rek donc Awa Seck dafa war a libéré wu
am nañ intervenant yu bëri yu fi bëgg a intervenir mais nañ ñu jéggal rek ba beneen yoon comme panel yi mu ngi fi te am nañ yeneen donc on a un autre panel demain incha allah ñu ngi leen fi invité waat yéen ñëpp incha allah donc dañuy jox panélistes yi ñu répondre questions yi rek après ñu doog a tëj ak soxna Awa Seck donc panelu suba bi c'est quoi le thème? Commerce et agro-industrie moom mooy thème suba bi yaakaar naa panélistes yi Baara Loola ak secrétaire général u ACIS mooy association des commerçants je pense bu Touba donc ñu ngi leen si invité yéen ñëpp aussi demain incha allah donc ñu jox suñu panélistes yi ñu tëj après ñu jox honorable député Awa Seck. ma fàttali nag di remercier les hommes de l'ombre comme ni ma koy waxee chaque jour donc événement yi mel nii su amee xëy na ñun ñu taxaw ci kanam rek la ñuy gis mais dafa am ñoo xam ne ñoom ñooy taxaw di ko organiser mention spéciale à la JPS mention spéciale à l'équipe du directeur de campagne commune de Touba. Merci Talla ñu ngi santaan ñëpp ci teewaay bi ndax vraiment lii daal thème bu am solo la te gis nañ ne yitteel li ñu nekk fii lool dafa am benn question bu nit posé sur Touba ndax am na ay matières premières nee na Touba seen problème yu bëri mooy amuñu ay matières premières yu bëri dañ koy jéggaane te jéggaane boobu ñu koy jéggaane moo tax bu ñëwee fii affaire yi di cher léegi ñuy laaj ñoom loolu problème boobu nan lañ koy réglé su ngeen xoolee état Sénégal bu andee vision 2050 boobu noonu da ko def ci ay lu ñuy wax des déclinaisons moo da ko def lu ñuy wax déclinaison territoriale c'est-à-dire léegi dootuñu defati gouvernance boo xam ne nii lépp day jóge Dakar di ñëw ci vers les zones rurales léegi dootuñu defati loolu dañuy def déclinaison territoriale mooy dañuy mettre en place des pôles yoo xam ne nii ñoom ñooy porter le développement pôles yooyu nag bu ñuy porter le développement dañ koy def à travers des filières dafa am lu ñuy wax plan d'aménagement national et développement du territoire ñu koy wax PNADT dafa def recense dafa def lu am solo maanaam dafa def zone bu nekk mu xoom lan mooy doole ji foofu noonu parce que doole jooju noonu mooy tax ñu ne suñ dee defar benn industrie nañ ko def zone bële parce que zone bële noonu la mooy ëpp doole comme bu jëlee wàllum bay ceeb xam nga wàllum bay ceeb doo ko développé fii ci Touba parce que fii ci Touba amuñu fi bay ceeb donc programme plan boobu nag loolu la réglé nga xam ne tey jii boo dee doole wàllum bay ceeb da nga koy doole Saint-Louis da nga koy dem Saint-Louis fii Touba ak Mbacké ñoom loolu lañ fi wax mooy dañuy def lu ñuy wax mettre en place des industries agroalimentaires mooy matières premières yi nga xam ne day dugg fii ci Touba ñu koy transformer comme boo jëlee ñebbe bi soo jëlee xaal ji soo jëlee arachide bi mooy gerte gi yooyu yëpp mën nañ ko transformer fii donc kon zone bu nekk dañ fay def identifier lan mooy doole ji foofu noonu dafa benn usine boo xam ne nii moo koy transformer parce que bu ngeen xoolee man sax damay tonjaa Kaffrine parce que j'étais le chef de service régional de la statistique et de la démographie de Kaffrine avant ñu may affecté au niveau du ministère de l'urbanisme et des collectivités territoriales ma gérer les services statistiques et données damay gis ne gerte gi jógee Kaffrine gi yëpp waa Touba ñoo koy jënd c'est-à-dire Touba moom bay ñu wante lu waaye ñëw ñu jënd ko foofu noonu kon côté boobu noonu léegi nag looloo tax état du Sénégal ne day defar Touba li ñuy wax une métropole d'équilibre mooy Touba dinañ ko yemalee benn Dakar bu ndaw parce que population bi rek comme sànq wax na ko ANSD génne na population bi mi ngi ci 1,300,000 pour le département de Mbacké te il est le premier département moo nekk premier département ci biir Sénégal département de Mbacké donc loolu mën nañ ko exploiter parce que boo nee population da ngay wax main d'œuvre c'est-à-dire tey jii boo bëggee defar ay usines il faut que am xale yi di ko liggéey donc kon main d'œuvre am na fii département de Mbacké main d'œuvre bi boobu noonu nag suñ su kiiyee dinañ mën a créer ay emploi donc kon usines yi def fii usines yi nga xam ne day nekk agroalimentaire mooy usines yi nga xam ne day transformer produits pour alimentation moom la les industries agroalimentaires am na aussi li ñuy wax les industries manufacturières mooy industrie yi nga xam ne maanaam day transformer biens yi comme biens yi ñu andi fii yépp dinañ ko mën a transformer sur place mën a jox xale yu liggéey donc kon yaakaar naa ne état bi loolu programme boobu mu def mu am solo suñ si góorgóorloo rek dinañ am développement bi ñu yaakaar je pense que loolu laa amoon li ma si mottali en attendant ma jox sama sëriñ sa Mokhtar fekkee am na lu mu fi jërëjëf
jërëjëf Mohamed xam na voilà li ma bëggoon a wane moom lañ gis ci écran bi sama sëriñ mi ngi wax ci matière première yi xëy na bu Touba amul ay matière première ci vision bi ci référentiel bi li ñuy naan les corridors logistiques maanaam dem beeg dikk bi daa bokk ci objectif yi nga xam ne dina tax ñuy mën a yóbbu matière première jële ko point A yóbbu ko point B loolu xam naa ne buñ ci concentré woo dina waral li war a ñëw ca na mu war a ñëwee parce que bu tali yi baaxul wala yoon yu gudd mooy waral matière première bi cher fii su yoon yi buñ ko defaree nag ba dem beeg dikk bi mën a yanu maana gaaw loolooy waral matière première yi xaj na ñu mën koo amee ci anam ya mu gën a yombe en même temps bu ñu comme fii zone industrielle la loolu lañ fi fas yéene def bu ñu demee développer agropole yi yeneen pôles yi nga xam ne am na agriculture may leen doole bala daan jaayee fukki dërëm ñu wëlbati ko di ko jaayee juróom ndax concurrence bee tax loolu dina waral lii ñëw Touba ñu jënd ko ci anam yoo xam ne dina mucc ay loolu laa bëggoon a yokk ci loolu bu dee kiy wax ci wàllu gerte gi nga xam ne am na njaaxare ci waa Sonacos gi nga xam ne ñoom rek ñoo ko nama jënd xaj na loolu xaj na xelam dal parce que commerce moom jënd ak jaay la rek da ngay jaay Masamba wala ma Demba la ngay jaay nag ñeneen bu ko Sonacos soxlawee fay la keneen waroon a fay foog naa nga jaay Sonacos day mujj am njariñ rek comme beneen ba na mu waroon a amee njariñ kon bu ñu jëlee Sonacos la mu amoon ci ay det ñu épuré ko may ko mu noyyi ba baykat wala képp kuy jaay gerte boo ñëwee ñu mën laa fay xobet foog naa loolu moom commerçant yëpp dinañ ci kontaan. leneen bi migration dafa am solo parce que ku ne xam na ne immigré yi chaque année ñu ngi dugal 2000 milliards budget wu Sénégal wax naa ko sànq 7000 milliards la immigré yi bu ñu demee ba dugal 2000 milliards mu tolloog li impôt di dugal ñooñu dañoo am solo te ñooñu ñoo répartir diggante Louga sama sëriñ juumul buñ booree Louga ak Diourbel parce que Louga dafa bëri ay moodu Touba tamit dafa bëri ay moodu mais kon moodu yooyu ñu bàyyi leen xel ba suuf sañuy jënd ñu mën koo amee ca anam ya mu gënee loolu day ñëwaat ci territorialisation fexe ba maire yi lan war a délivrer ñu délivrer ko loolu itam dina yombal lu bëri waaye nag Touba ni mu bindoo benn maire la am dafa sensible xaj na à l'image de Guédiawaye wala feneen bu ñu amoon ay territorialisation bu ñu ko mënoon a dammatewaat boo demee Guédiawaye am na le maire de Guédiawaye Sam Notaire amaat na maire feneen amaat na maire donc à l'image de yu mel noonu xëy na dina laaj kilifa yi waxtaan ci loolu man tuuti naa ci waaye damay joxe sama xalaat rek bu ñu ko morcelé woon ba Touba nu mu tuddati Daaru Manaan am meeram Touba feneen ak feneen Bogo wala maanaam dëkk yëpp rek fii ci biir Touba ñu mën a am seeni municipalité ku ci nekk concentré wu yow ci sa gox am benn maire bu nekk ca kaw di chapeauté liggéey bépp xam na dina waral concentration bi mën a yemb foofu ba ku ci nekk fa mu ne mu mën koo defal boppam. donc comme ni ma ko annoncé woon léegi soxna Awa Seck nekk candidat sur la liste nationale nekk coordonnatrice monarque nationale donc ñu ngi koy jox comme moo présidé woon ndaje mi mu tëj incha allah ñu ngi leen di invité waat encore une fois si panel bi am suba lundi ñu ngi leen di sant leen gërëm bisimilah soxna auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp maa ngi leen di ziyaar bu baax a baax di am mbégte lool tey nekk fii présider seen panel bu am solo bi maa ngi jiital ci nuyoo bi nag Mamour Sarr moom bi nga xam ne moom mooy initiateur bu panel bi di nuyu sama ñaari frères yi nga xamante ni ñoom ñooy modéré tey panel bi mooy Talla Mouride Niang le secrétaire général du coordination Pastef Touba
ak sama frère Saliou Dione bi nekk ci parti 7 nekk allié ci ñun di beral nuyoo aussi tamit suñu ñaari panélistes yi mon frère Mohamed Ndiaye ak mon frère Makhtar Gueye di leen féliciter ci pertinence su panel bi vous avez été à la hauteur maa ngi leen féliciter bu baax a baax te am na solo di leen présenter délégation bi ma àndal nga xam ne sama papa moo ko jiite mais dafa ñëw tey ñëwul en tant que papa Awa Seck dafa ñëw en tant que militant ndax c'est un membre magu Pastef ma ànd ci ak sama ay sœurs yi nga xamante ni ñoo ma yar gunge ma ànd sama ak ay frères su ma limee Adama Diouf Bamba Cissé Khadim Diagne ak sama frère Makhtar Sall mu ngi mel ni limu naa ñëpp tey nag dama kontaan dama fier tey ci sama parti Pastef tey suñu président du parti en tant que premier ministre su jëlee temps xool situation Sénégal nu mu méttee ak nu mu mel xam les causes xam conséquences yi fu mu ñu jël xam aussi trouver tamit des solutions ànd ak benn équipe bu am solo tey indil ñu document boo xamante ni dañ koy wax les nouveaux références du politique publique du Sénégal mu ñëw indil ñu ko tey jii ñu am suñu ay ñaari frères yoo xam ne dañu bokkat parti bi ñëw di def panel bu mel nii def basé wu ko ci les nouveaux référentiels kon Pastef c'est un parti cohérent cohérence nag dafay jox crédibilité parti kon Pastef am na crédibilité tey li ñu fi def am na solo trop thème bi ñu jël dafa am solo mu urbanisme ñëpp di ko fàtte man chaque jour damay wax ne urbanisme aménagement du territoire dafa nekk loo xam ne dafa am solo te dañ koy bàyyi xel moo tax musuma d'accord ci état continuitaire état bii fi jógee wala régime bii fi jógee suñu continuer li nga xam ne moom la fi commencé dañuy échec kon état mënul nekk continuité ci situation Sénégal bi département de Mbacké nag dafa nekk département bu am solo boo xam ne li mu ëmb dafa bari sànq sama frère mu ngi doon wax Makhtar l'exode rural exode rural la suñ ko fi bëgg a jël fokk ñu am loo xam ne dañ koy téye suñu dëkk bi suñu jeunes surtout Touba ñëpp a xam nañ que ne wala département de Mbacké c'est un département événementiel chaque jour événement yi ñu ngi fi am sànq mon frère Makhtar wax na ko ñaata xar ñaata nag ñaata béy moom la ñuy rey fii jël der yi su paree dem di ko exporter à l'extérieur ñooñu dem di ko defaraat ay sac ay dàll ay simple ñoo jëndi ko jaay prix cher pourquoi pas ñu ubbi fii benn usine de tannerie mu ñuy liggéeyee loolu ñu di ko am à moindre prix loolu yaakaar naa suñ ko defee dinañ wàññi lu bëree bëri ci chômage di nga mën a retenir jeunes yi ñu toog fii Dakar au moins mën a am benn espace ndax Dakar ñëpp xam nañu saturé tey am na leneen tamit loo xamante ni xew na fii si département bi li ñuy consommer ci boisson bëri na pourquoi pas ñu am ay usines yoo xam ne daf ñuy defaral boisson loolu aussi bokk na ci li xeex chômage bi duñ ko jël di ko indi feneen te buñ ko dee defee fii dinañ gën a mooy cher fii kon yaakaar naa seen panel bi man dafa am lu bari loo xam ne dama ko doon xalaat ñu di ko ci jàng ndax domaine bu ngeen laal am na lu fi ay jafe-jafe mais am na aussi ay solution yi nag loo xam ne lu ñuy toog waxtaanee ko sama sœur Sarata sànq mu ngi wax ci côté santé la commune de Mbacké dafa war a am un hôpital niveau 3 loolu mooy jël hôpital Jannatu ay jàmbaara fa nekk mais li ñuy recevoir ci malade attanuñu ko hôpital Cheikhul Khadim pareil kon war nañ am benn hôpital boo xam ne département de Mbacké la am niveau 3 te commune de Mbacké du moins niveau 3 bi nga xam ne lu bëree boo war a xëy Jannatu di fajol ay 4 heures du matin mën nga yeewu 8 heures rek nga dem lijjanti ko ñëwaat ndax santé dafa nekk li nga xamante ni moom moo war a jiitu à part éducation mooy santé moom laa def man priorité kon le nouveau référentiel bi yaakaar naa lii rek moo mën a soppi xar-xanu Sénégal nañ ci góorgóorlu nag bu baax a baax ku nekk nag daf ci am wàllu de
ku nekk daf ci am wàll ndax ñun département de Mbacké suñu góorgóorloo ba li président Ousmane Sonko le premier ministre du Sénégal le président Diomaye bëgg suñu ko defalee nañ góorgóorlu ñu tamit jéem fi toll. Récemment dama demoon seeti sama ay mbokku jigéen ma dem fekk leen ci lu am solo lu ñuy def ma fekk leen ñuy def transformation des produits locaux ma gis ñu def la am solo te lañ fa produit yëpp ñun dañ koy soxla mais liñ seen problème mooy espace commercial suñ ko jëlee defar ko ba pare téye ko seen kër amuñ fu ñu ko exposé pour jaay dafay métti pourtant gis naa fa ay produits yu nga xamante ni hôpitaux yi dañ koy soxla pourquoi pas ñu liggéey ci ak loolu lu ñu produire hôpitaux yi ñu jël ko jox leen ko ñu jëndaat ko comme ça suñ doon produire une fois par mois dinañ au moins mën a produire 3 fois par mois loolu yaakaar naa lu jëmale jigéen ñi kanam ah kontaan naa bu baax mais ce que je vous propose mes frères li ngeen def ni am na solo mais gis nga li dafa nécessité ñu gën koo yaatu créer ay atelier yoo xam ne kenn ku nekk sa domaine da ngeen leen ci woo ñu travailler si jébbal leen documents yi ngeen remettre ko les ministres tutelle ndax sama sœur Abikan mi di membre MONAF ma koy remercier bu baax a baax tey dafa amoon itte mais dafa ñëw gunge si ma ñun au niveau du MONAF liggéey nañ ci ak le ministère de l'éducation nationale ci biir vacances def nañ benn atelier bu am solo wax dëgg yàlla ministère bi apprécier ko bu baax a baax a baax pourquoi pas ngeen yaatal ngeen tamit loolu di leen wax ne au niveau du MONAF le mouvement national des patriotes handicapés dont je suis la vice-coordinatrice profil bu ngeen soxla am na fa domaine yëpp nag su leen di def atelier yi na leen ko yaatal ñu yëpp ko dinañ leen yónnee ay éléments yoo xam ne dinañ leen liggéey bu mucc ay loolu rek laa leen di proposé xam naa temps bi dafa gàtt amu leen jot ñun ñi nekk fi yëpp kenn amul jot ndax dañu nekk ci période campagne mais campagne mënul passé lii yaakaar naa li ngeen fi teg buñ ko jëloon nag def ko ay discours dugal ko ci biir dëkk bi ñëpp dinañ ñëw adhéré si kon nag dama leen di wax maa ngi leen sant di leen gërëm di leen jox rendez-vous incha allah le 17 novembre ñëpp ñëw voté massivement le parti Pastef la liste Pastef comme ça le président Bassirou Diomaye Faye li nga xamante ni moom lay mëbal mu mën ko matérialiser le président Ousmane Sonko yéene mu mën ko àggale ci Sénégal te ñun ñoo ko ci mën a dimbale ñoo ngi di leen sant di leen gërëm di kontaan lool ci honneur bi ngeen def tey ma présider tey di panel bi. jërëjëf jërëjëfati soxna Awa kon ñu lay doole sant rek di sant suñu panélistes yi di santaat sëñ Mamor en tant que directeur de campagne sant Babacar Sarr li nga xam ne moo yor communication bi di remercier aussi ñoom sëñ Khadim remercier Pape Moussa sëñ Talla Niang sama naataangoo ci modération bi donc di féliciter waat bu baax a baax suñu panélistes yi tënk nañ fi lu am solo mu mel ni gis nañ contradiction entre population active bi ak taux de chômage bi nga xam ne moo fi nekk ñi employé néew nañu kon ab soññ la waaye tamit agriculture bi élevage bi jaadu na état gën ci investir gën a encadrer aussi les petites et moyennes entreprises encourager création yi parce que individuellement nit ñi mënuñu lu bëri ateliers yi war nañ ko regrouper mu nekk sous forme d'industrie état encadrer leen ñu dem wutal na ay zones yoo xam ne c'est aménagé ici exclusivement pour seen liggéey ñoom parce que dëkk bi xat na wax nañ sànq désengorger Dakar pour que Touba nekk zone boo xam ne dafay absorber employés yi yaakaar naa ni loolu lu am solo la avec la zone industrielle jàpp nañu daal ko réaliser kon ñuy santaat bu baax di rafetlu taxawaay yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. mais mën nañu may benn photo la gis. ah merci awa may ñu photo. waaw merci waay.